salaamaaleykum waa Sénégal salaamaaleykum mbokki diaspora bi tey nag waa Partage TV nag ñoo dellusiwaat ci suñu beneen taxaw seetlu boo xam ne fas yéene nañ ko ànd ak yéen comme ni ñu ko baaxoo ñu amaloon ko ca bitim réew foofale ca diwaanu Maroc. Maroc nag ku ko xam-xam ni bokkoon na ci pays Afrique yi nga xamante ni jàngoro ji di Covid 19 xawoon na faa lëmbe ba tax na nag ñu àndoon ci tey ak suñuy élément Serigne Fallou ngir moo indil ñu yan jeexintal moom moo fa jot a xew ci jàngoro ji ndax mi ngi fay wéyee di rek ba tey wala naka la demee foofu bu ko defee rek Serigne Fallou dañuy daal di nuyu ak yow rek bàyyi la ak waa mbokki Sénégal mbokki Partage TV nga indi ñu lan nga ñu taataanal foofu Serigne Fallou ñu ngi lay nuyu. waaw ñoo ngi lay fay Serigne Cheikhouna Mboup di amaat contentement bu baax a baax di nuyu waa Partage TV ñi ngi fii Maroc ci région bu ñuy wax Dakhla nag di région bu mag a mag fii ci diwaanu Maroc. ñu teewaloon fi waa Partage TV nag fas yéene leen a jàngatal li nga xamante ni moo jëm ci mbas mi di Covid 19 fii ci diwaanu Maroc ay ca Serigne Cheikhouna bu ko defee ñu dem rek fas yéene ci indi ay leeral ay ca ñu dem. voilà bu ko defee rek ñu njëkkee fii ci marché bi waaw lii nag am marché bu mag a mag la waaye nag ñu ngi fi romb nii rek gis ngeen ko noonu ci image yi marché bi nag place bu romb rek mi ngi tëj nga xamante ni amagul benn autorisation pour mën a tijji voilà gis ngeen ko noonu marché yaa ngi tëj riz bi voilà ñu desandi ba tey rek fii ci marché bi voilà gis ngeen noonu place bi ñu jàkkaarloo nag ay cafétéria la yoo xamante ni seeni borom ba tey ñi ngi toog seeni kër ba tey rek bu ñëwee ci li nga xamante ni moo di banque yi rek mu mel ni rek dara demul dara dikkul ba tey rek Serigne Cheikhouna ci gàttal rek mu mel ni rek mbas mi gàllankoor na lu bare rawatina li nga xamante ni moo di barabu liggéeyukaay yi. mais Serigne Fallou est-ce que mën nañ xam ba xam jàngoro ji ndax mi ngi am tànk ginnaaw foofu ba tey rek wala mi ngi fi desandi ba tey ak tamit suñu mbokk sénégalais yi yan jafe-jafe lañ fiy jànkonteel ak li ñuy woowee couvre-feu ndax mi ngi am foofu wala. waaw Serigne Cheikhouna waaw li nga xamante ni nag moo di couvre-feu bi nag moo xaw a difficile rek parce que mi ngi commencé 6 heures de matin jàpp 15 heures et demi. waaw ba tey rek bu ñu ñëwee ci li nga xamante ni moo di jàngoro ji rek fan yi ñu génn ci ginnaaw rek ci ayu bis jàngoro ji nag mu ngi ci doon gën a dellu ginnaaw ba xel daloon ci bu baax a baax. ci diirub ayu bis nag déclaré nañ fi ay cas mu mel ni nag Serigne Cheikhouna mbas mi ngi fi desandi ba tey. bu dee suñu mbokk sénégalais yi ñàkk gee liggéey gi rek ak tënku gi rek xaw na leen a indil ay jafe-jafe dund bi rek ki nga xamante ni nag moo di buur bi rek jël na ci ay mesures yoo xamante ni yu mat sëkk la ba amatuñ ci benn jafe-jafe. ci gàttal daal Serigne Cheikhouna loolu lañ leen indiloon ci biir Partage TV di leen joxaat rendez-vous rek dig daje incha allah ba beneen yoon. voilà ñoo ko déggandoo rek cant ak ngërëm jël na la Serigne Fallou kon foofu la ñuy tàggatoo ak yéen ba beneen yoon rek ci suñu beneen taxaw seetlu ñuy wax rek ngeen di wéy di abonné ci suñu chaîne YouTube bii di Partage TV ndax dina tax ngeen di mën di am suñu ay information saa su nekk foofu la ñuy tàggatoo ak yéen rek kon ba beneen yoon incha allah.